tey li ñu war a xam mooy dañoo toll ci benn contexte bu favorable pour képp ku am lu metti woon moo xam ngay étudiant moo xam ngay daan sa doole ci réew mi waaye gisoo fi sa bopp moo xam dañ laa refoulé en tant qu'immigré clandestin wala facture Senelec beeg Woyofal bi mi ngi lay yóbbu laabisi na ci gàttal yow ci les personnes défavorisées nga bokk jot nañu booleendoo naqar yooyu yëpp mu doon benn combat ñu xeexandoo ko mu jeex tàkk lu ko mooy le pire daañ ko dundaat ci at yi di ñëw ñu nag suñuy doom ak suñuy sët. bu ngeen déggee nag ñuy insister ci baatu ñun askanu Sénégal mooy daf ñu wóor ni suñuy jooy ak suñuy naqar du keneen ku ñu koy feral lu dul suñu détermination ak suñu dogu. vidéo tay bi dañoo bëgg a taxaw tuuti ci fànn boobu ngir ku ne xam li koy libéré moom la li tubaab naan la responsabilité individuelle xam li nga war a def ko te bañ ci xaar kenn itam bañ la divertir. ndax suñu vidéo passé dañoo interpellé sëriñ si ne vidéo bi nga la waay nañu ko jottaleel suñuy kilifa am ñu commenté ne wallaay jaru ko ndax amaana ñu la gën a xam li xew ci réew mi ñeneen na politique bi nañ ci génnee sëriñ si seen yoon neew ci. ñu bëggoon ci indi tuuti leeral rawatina ci stade bi ñu toll. li waraloon loolu mooy benn ñoom ñoo ñu yilif ñi ëpp bokki sénégalais yi. te jàpp nañ ni doomi aadama bu demee bay woote naan na diw intervenir rawatina muy taalibe mooy am na fu mu teg diw moomee yaakaar na ko moo xam ci baatin waaye surtout mbiru zaahir yi nga xam ni dafa lëkkaloo le pouvoir spirituel kenn mënu leen tàqali. ñaareel bi mooy suñu xel dafa demoon ay jamono ci ginnaaw bi Ousmane Sonko di woote xeex ngir injustice beeg jaay doole bi jeex ci réew mi ñaari kilifa ñu mën ci lim porte-parole des Layènes keneen ki di xalif général des Mourides muy Serigne Mountakha dañoo yedd kii di Ousmane Sonko ci penc mi newul woon waxtaanu biir nekk mais ci mbooloo lañ ko taaj waxoo lañ koy wax. ñun li ñu bëgg mooy jàmm yow li ngay defaan foo toog li ngay defaan rek ngay defaan amoo si loo ciy calculer mais bu dee li ñu animé lenn rek la mooy bëgg Sénégal waruñu mën a jote bu dee itam ay jullit lañ doon ay chrétien ñu gëm benn yàlla gëm ne moom mooy maye ngóor bu la doon fekk ci mpaxit dina la fa génne jox la ngóor. ci diine bakkanu doomaat boobu nga faat ko ci mu di jullit loolu sawar rek mooy daal adduna bi ci biir jël loolu yéen da ngeen bëgg adduna ngeen bëgg di ko defar bëgg lu defar waaye bala moo sotti ak koo mën a doon ak koo mën a dégg moom jaar bi wéy la ci am njëriñ rek mooy am seen dégg. bu ngeen fàttaliku vidéo yi waa APR yi sax ñoo ko doon jël di ko partagé parce que dañoo jàpp ni kilifa yi dañoo humilier Ousmane Sonko mais heureusement ba ki yëf yi concerné moom mosu koo jëlee dënn wala di ci mer ndax dafa mës a jàpp ni sëriñ si lii moo leen war remarqué loo xam ne jàpp nañ ni jaaduwul ñu joxe ci seen xalaat Sénégalais yëpp di ko dégg. jox cër bi mu jox sëriñ si moo waraloon au mois de mars 2021 di jeunes yi ne dañuy dem pale génne Macky Sall boobu Macky daw na làqatu ak njabootam jàppoon ni nguur gi jeex na sëriñ Mountakha yëg loolee yónnee délégation ne dafay ñaan ñu bàyyi lépp mu sedd mu am ci sax ñu bañoon ne buñ ko defee daañ ko rëccu Ousmane Sonko ne leen déedéet sëriñ Mountakha du sax wormaat teggin mu ñuy ñaan ñu ci teg baat def ñu war a digal ñuy def ci mu ñuy neex mbaa mu ñuy naqari. ndax mënoon nañu woo ñu fekki ko Touba waaye dafa yebal ay délégation ne leen dem leen seetal ma ñi toog waxtaan ak ñoom biñ ñëwee ñu waxtaan mu nañu li fi xew naqari na ma te bëggatuma mu am lam ñu ñaan mooy dama bëgg ngeen may ma dal waaye nag leen naqari yëpp ngeen tënk ko teg ko sama loxo ma def ci li ma war a def ñu nangul ko loolu. dégg ñun ñoo jël suñu responsabilité ne manifestation bi ñu waroon def ci ëllëg sa teggi nañ ko loolu nangul nañ ko kilifa gi daal di jël suñuy revendication def ko ci 10 poñ ci fukki poñ teg ko ci loxoom. kon tey bu ñuy seet ci ñi gën a dégg ndigal ki gën a nangu kilifteef ci ñaari camp yi jaamarloo muy nguur ak opposition du kenn ku dul Ousmane Sonko booy seet sax ci parcours am ci ñaari at yu weesu topp ak déglu ma ko yóbbee li ko dal tey
lan moo tax ñu ne moo ko yóbbee li ko dal tey mooy ñi ko ñaanoon njekk ci jamono yi mu jekkoo ngir mu bàyyi lépp mu sedd naan ko nguur kenn du ko wutee ci fitna tey bi mu nekkee ci ay tolof-tolof toll ci diggante dund ak dee te lépp ñu teg ko ci lu safaanuk dëgg ay tappale ci la porte-parole du xalif général des mourides muy Serigne Bass Abdou Khadre def sorti ci turu Serigne Mountakha ne sëñ bi nee na bu ko kenn waxati ci ay mbiru politique ak xëccoo yi am diggante ñaari boor yoonam newatu ci. fii jamono toll. sëñ bi wax na ma ko ñetti yoon. sëñ bi wax na ko ñetti yoon. ba tey jii nee na ma naa ko wax àdduna sépp. ba tey jii nag na ko wax àdduna sépp dégg. ndax itteel na ko. nee na jàppoon na it ne. nee na jàppoon na it ne. jaxasoog nituk àdduna. yàlla du ko nattoo. waaye nag nee na. mi ngi xamal ñëpp ne. li des ci kanam. ñëpp nañ ko may jàmm. na ko ñëpp may jàmm. te xam ne ña nga xam ne ña ngi yëngu ci wàllu adduna. ñu ngi yëngu ci wàllu adduna. nañ dem ci seenub liggéey. moom ci boppam nag. ci liggéeyu boppam la mu ne ci liggéeyu boppam. nee na tëlu ko sax. donc à travers pàcc bi liñ ci bëgg a xamle mooy actuellement Ousmane Sonko bu amee ci ñenn ñi mu mën a compter mooy askanu Sénégal doonatul kilifa diine du société civile du missionnaire buy bàyyi ko bitim réew. lu tax parti bi intéressé ñu bëggoon cee taxaw lool mooy ñu bañ a perte suñu temps ci bëgg a déléguer le combat ñeneen naan na diw intervenir wala na kilifa di wax. seetlu ngeen chaque combat bu ñu dëgmal am ñu génn nan sëriñ diw mi ngi waxtaan ak Macky Sall léegi jàmmam pour nelawal leen di leen endormir ak duduloo yaakaar boo xam ne déception ngeen ciy jëlee. li ñu war a comprendre mooy fii kenn du fi wax tànk Macky Sall mi ngi jekk Ousmane Sonko junjoon nañ ko dañ ko bamtuwaat moom mooy kumbaam ndey ci réew mi tànk mi ngi rey di tëj di salfaañe yoon di jaay doole ak sàccalalu réew bi moom ak gàngooram doo dégg kenn du xalif général wala communicateur traditionnel buy taxaw ne ko arrêtel jamais lii ay feela yu wér péng xanaa nga bañ a dégg dëgg même boo dee taalibe am foo jokk comme ñun ñii di wax ak yéen parce que kenn ëppale wuñu ci këru diine yi dañoo mieux placé pour wax ci mais dalay leer ni Ousmane Sonko la ñu yàpp ak jeunesse bi ñu bëgg sacrifier seen avenir te moonte ñoo ñi gën am taalibe ñoo ñi gën a nangu kilifteef. ne nag sénégalais yi gannaaw yàlla man yéen laa bàyyil sama bopp gannaaw yàlla parce que man yàlla rek laa gëm moom rek laa wéeru nit laa jaam laa matadi naa comme kenn ku nekk ci ñun waaye yàlla rek laa gëm boolewu ma kook lenn dendelewu ma kook lenn lu am rek mooma lu am rek damay dellu ne ko sant naa la